Salam la Mifa et bienvenue dans votre rubrique tous les réseaux. Donc moi, rubrique bi nga xam ne mooy indi lépp luy actualité people au Sénégal. Donc tey on va amener une actualité boo xamante ne ça a été beaucoup commenté sur les réseaux, ça a été aussi beaucoup commenté sur les sites internet. Donc une presse en ligne wax na ci lu bëree bëri. Donc muy ban affaire mooy c'est l'affaire Omoro et Ayo Baldé. Donc mu nekk benn mariage boo xamante ne on peut l'appeler benn mariage bu flamboyant donc au départ parce que mariage boo xamante ne ni ça a fait couler beaucoup d'encre, nit ñi wax nañ ci lu bëri mais malheureusement on s'est rendu compte que mariage bi ça a pas ça bat de l'aile parce qu'on peut pas parler de durée parce que ils sont toujours ensemble, mais ça bat de l'aile parce que Omoro ak Ayo Baldé actuellement nii ils ont des problèmes. Et malheureusement ça a été donc publié du côté d'abord de Ayo Baldé parce que dañoo gis ne Ayo Baldé récemment dafa publier ci comptam que ni donc elle veut donc se séparer d'Omoro. Donc loolu nekkoon loo xamante ça a suscité beaucoup de commentaires donc de la part des internautes nit ñi wax nañ ci lu bëree bëri bu loolu weesoo aussi on va mettre l'accent sur lan moo waral le divorce. Donc il y a beaucoup de sites internet yoo xamante ne ñëw nañ ci lan moo waral le divorce. Première raison bi nga xamante ne moom lañ évoqué ci lu jëm ci les problèmes du mariage mooy que dañ ne la famille d'Omoro mooy la belle famille d'Ayo Baldé donc ñoom dañ ne en réalité Omoro xaalis bi nga xamante ne da koo def ci mariage bi dafa bëri parce que bu ñu fàtte ne mariage bi Omoro dafa offrir woon ki nga xamante ne mooy Ayo Baldé un terrain may ko tamit benn 4x4 Dodge et aussi 3 millions de francs CFA donc loolu nekkoon dot bi. Famille bi nag donc peut-être après ça a créé des problèmes au niveau de la famille parce que ñenn ñi ànduñu ci décision boobu loolu nga xam ne Omoro moom la def donc sur ce Ayo Baldé donc ci kër Omoro kër ñoom Omoro wala ci mbokk Omoro yi elle se sent un peu mal à l'aise parce que tout simplement mbokk yi xamal nañ ko en grosso modo qu'ils sont pas d'accord avec le mariage, ils sont pas d'accord de la manière dont ils ont fait le mariage donc mbokk yi donc ils ont tout simplement rejeté donc loolu tax Ayo Baldé à un moment donné mu bëgg génn ci mariage bi donc loolu la gars yi évoqué comme raison principale bi nga xamante ni moo expliquer actuellement les problèmes yi existaient au sein du couple. Donc l'autre raison bi nga xamante ne indiwaat nañ ko les sites internet notamment donc dañ ne au fait la durée de la relation mooy que entre Omoro ak Ayo Baldé ils ne sont fréquentés que pendant 3 mois donc 3 mois lañ génn ñoom ñaar 3 mois yooyu noonu peut-être ils n'ont pas eu le temps de se connaître c'est ce que révèle en fait la presse en ligne. Mais est-ce que loolu raison la donc est-ce que raison la parce que gis nañ fi ay mariages yoo xamante ne ils ont duré wala des relations yoo xamante ne ils ont duré un mois après ñu takk sëy bi et après leur mariage a duré à vie donc loolu pour man c'est pas une raison pour expliquer li nga xamante ne mooy le problème entre Ayo Baldé ak Omoro. Par contre li nga xamante ne mën nañ ko expliquer mooy peut-être les attentes peut-être est-ce que Ayo Baldé amul woon ay attentes ci Omoro attentes yooyu peut-être moom la satisfaire ci benn côté financièrement on sait pas, psychologiquement on sait pas, ci benn raison physiquement ou autre on sait pas en tout cas li ñu mën a xam mooy peut-être loolu mën na nekk benn hypothèse bu ñu mën a teg mooy que attente yi nga xamante ne Ayo Baldé amoon na ko ci Omoro mujj koo gis donc loolu mën na indi frustration au sein d'un couple et dafa nar a nekk benn mariage bu éclair. Sur ce donc lan lañ mën a retenir ci nga xamante ne mooy li am ci entre Ayo Baldé ak li nga xam mooy Omoro li ci mën a retenir essentiellement mooy que ces derniers temps on voit que dafa nekk mariage yi surtout wala les dots dafa nekk tendance parce que dañoo gis ne par exemple récemment ça a commencé avec le cas Soumboulou donc moo xamante ne moom Abdoulaye Diop Khass il a donné mu jox ko dotu 6 millions donc ñu jàll ci kaawu Mbathio donc jóge ci Mbathio ñëw ci Omoro bi donc ñu gis que ni donc de plus en plus célébrités yi dañuy jël di joxe ay dots yu élevés on sait pas ba xam ndax tendance la wala concurrence entre eux mais lépp lu ci mënti am mooy que c'est très prisé. Maintenant loolu am na côté positif parce que peut-être may nga nit ki benn dot bu élevé bi peut-être teral nga ko ci ay mbokkam comme on a l'habitude de le dire mais par contre lan mooy soubassement bi mooy que dot bi boo ko joxee mu élevé attentes yi dina ëpp ci ñaari côté yëpp donc kenn ku ne di nga xam ay attentes yu gën a bari ci sa partenaire est-ce que dot bi donc day définir relation bi ou pas. En tout cas li nga xamante ni moom lañ ci mën a retenir mooy que c'est très prisé et loolu mën a am impact négatif ci suñu société mooy que tey attentes yi xale jigéen ñi di am peut-être dem ci góor ñi mooy waral yenn xale jigéen ñi di demander yenn dot yu élevé parce que ils se disent que comme artiste tel wala célébrité tel am na dot tel donc moi je dois aussi l'avoir donc loolu nekk ay problèmes yoo xamante ne donc au niveau de notre société day am ay répercussions yoo xamante ne ce sera dans le long terme mën na sonal li nga xamante ne mooy population mën na sonal aussi li nga xam ne mooy jeunes yi. Donc l'autre aspect bi nga xamante ne mën nañu ko souligner et on va terminer par ça mooy li nga xamante ni mooy durée relation yi wala durée mariage de plus en plus dañoo gis ne mariage yi dureetul et que y a beaucoup de divorces li ko mën a expliquer nag bëri na aspect financier mi ngi ci
aspect psychologique mais aussi am na tamit beneen facteur boo xamante ni peut-être ci suñu société de plus en plus gars yi dañ koy gën a mettre en avant mooy le voyez-moi mooy gis leen ma bi c'est-à-dire dañuy jël ay vidéo def mariage photo posté juste parce que tout simplement bëgg nga du genre montrer aux autres que tu es heureux alors que peut-être relation demeewul noonu en tant que tel peut-être amour bi ñuy wax en réalité amul ci mariage bi wala yërmande bi nga xam ne moo war a am ci mariage bi amu fa donc bu fekkee ne yi mel amu fa relation boobu du mën a durer parce que da nga ciy dugg pour benn événement pour gis leen ma pour voyer moi alors que duggoo ci pour y rester à vie donc loolu mën na nekk benn raison boo xamante ni day expliquer li nga xamante ni mooy les divorces au Sénégal. ci loolu kon la ñuy daal di conclure suñu vidéo bi daal leen laaj donc yéen lan ngeen xalaat ci li nga xamante ni mooy dot yu élevé yi nga xamante ni jël nañ ko def ko tendance mooy que tey au lieu que par exemple comme avant ni ñu ko daan defee jël guru ak peut-être benn somme bu symbolique jox ko famille bi pour mariage bi maintenant dañuy gis ne dot yi de plus en plus day élevé ndax loolu mën na influer ci li nga xamante ni mooy mariage bu ñu jógee ci mariage bi oui ou non ci loolu lañ bëgg a am seen avis yéen ñi nga xamante ni yéen ñu seetaan donc n'oubliez pas de commenter la vidéo mais aussi de liker la vidéo et de vous abonner et surtout d'activer la cloche de notification. À la prochaine.